مثالا تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا كانوا هنا يسقون غيم حياتنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki wala tattabi'u subul. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa ta'ala di ñaan xewal gu sax dak ak muccam ak yërmandeem ak njéggalam ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak waa këram ña ak mbooloom ay saxaabaam. ñoo ngi leen di nuyoob islaam di yàpp jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yal na ko yàlla def ci mbooloom ñi nekk ci majmuwa bi. ñoo ngi dellusiwaat ngir ànd ak yéen ci sunu waxtaan yi nga xam ne ñoo ngi ko jagleel dundu saxaaba yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. tey jii nag bi iznillahi tabaraka wa taala ñu fas yéene ànd ak yéen ngir jàngat ci ak tënk dundu saxaabi bu mag saxaaba bu jege yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bokk ci ay xalifaam, di ñeenteelu xalifa di Ali ibn Abi Talib ibnu ammi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu moom lañu daan wooyee Abul Hasan ngir doomam ji nga xam ne moo di taawam di Sayyiduna Hasan radiyallahu anhu, ñu di ko dàkkantale baayu Hasan. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mooy doomu Abi Talib. Abi Talib turam mooy Abdul Manaf, doomi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib turam mooy Sayba, doomu Haasim. Haasim aw turam mooy Amr ibn Abdul Manaf. Amr ibn Abdul Manaf am nañu ne turu baay mooy Mughiratu ibnu Xusay, te moo ngi tudd Zayd ibnu Kilab ibnu Murrata ibnu Kaabu ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinana Abul Hasan wa Abu Turab. daan nañ ko dàkkantale baayu Hasan ak baayu Turab, te yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ka kunyaa li nga xam ne mooy Abu Turab. yaayam moom Ali ibn Abi Talib mooy Fatima, doomu Asad doomu Haasim. moo tax yaayam mooy jigéeni Haasimiye ji nga xam ne moo jëkk a jur ab Haasimi bu góor. yaayam moomu di Fatimatu bintu Asad moom Ali ibn Abi Talib tuub na dugg ci diine islam, gàddaay fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam fi nga xam ne moo di Madina. Ali ibn Abi Talib baayam Abu Talib ak baayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy Abdullah ñoo bokk ndey ak baay. moo tax ci alxulafaa rashidun moo ci gën a jege yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko yaral boppam. Ali ibn Abi Talib nan la meloon? ñu ne wa kaana aliyun sayxan saminan aslaa kasiru saari rifatun ila alxasri azimul batni azimul lixiyati jiddan qad malaat ma bayna mankibayhi bayda
ka annaha xatanun aadamun sadidul udma Ali ibn Abi Talib góor la woon goo xam ne gu amoon yaram la waaye bopp bi daal leeloon amuloon karaw waaye Ali ibn Abi Talib wax nañ ne bari woon na karaw lool bopp bi moom daal leeloon amul karaw waaye ku bari woon karaw la mu nekkoon nit ku diggu doomu koo xam ne gàtt la gën a jege ak guddaay ku rëy biir la woon moom Ali ibn Abi Talib waaye ku rëyoon sikkim la lool sikkim ba karaw ga bari woon na ba fees li nga xam ne mooy diggante ñaari mbaggam di sikkim bu weex tàll nag boo xam ne daa mel na coton ngir weexaay ba ak taraay ba ak rafetaay ba waaye nekkoon nit koo xam ne nit ku xonq la woon maanaam ko xeereer bu fés la moom Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa kaana azimul ayni Ali ibn Abi Talib ko amooni bët la sasanul manakibi sabtul jinaani nekk na koo xam ne ay mbaggam dañoo dëgëroon lool maanaam dafa amoon kattan waaye ku dëgëroon xol la ma saara axadan illa saraahu masul jàmmaarloo génn góor lu dul ne dina ko nërmeel sujaan mansuuran ala man laaqaahu jàmbaar la joo xam ne yàlla defaloon na ko ndimbal képp ku mu masa dajeel ci ab xare fa ngay mujj ak moom mooy mu daldi lay nërmeel teg la ci suuf wa kaana daxuqu sin waaye tim foo ko daan gis day ree moom Ali ibn Abi Talib bañ ngay jëf seen Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kon loolu moo di aw melokaanam moom Ali ibn Abi Talib Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa tazawaja Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa wulidat lahu al-Hasan wal-Husayn wa muhsinan maata saghiran Ali ibn Abi Talib moo dencoon Fatima doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu am ca doom ji ñu wax Hasan ak Husayn rakkam ak Muhsin di rakk Husayn nga xam ne moo ngi faatu bi mu nekkee ndaw wa lahu min al walad am na yeneen doom yu bokkul ak ñooñu muy Hasan ak Husayn ak Muhsin am na doom ji ñuy wax Muhammad ibnul Xanafiya doomu Ali ibn Abi Talib la al imam al xaafis ibnu Kathir rahimahullah day wax ne min as-si'ati man yadda'i fihi al imamatu wal isma am na ci si'a yi ñoo xam ne ëppal nañu ba àgg ci ne Muhammad ibnul Xanafiya doomu Ali ibn Abi Talib jooju imaam la boo xam ne ku mucc ci njuumte la waaye tim ku mucc ci li nga xam ne moo di bàkkaar la waxat kaane min saadaati muslimin radiyallahu anhu wa rahima ñu ne bokkoon na ci sangi jullit yi yal na yàlla gërëm ko te yërëm walakin laysa bi maasum loolu ibnu Kathir moo ko wax mu ne waaye ànd ak li muy baax lépp ak li muy bokk ci sangi jullit yi nekkul woon maasum ku mucc ci li nga xam ne moo di njuumte bal wala man huwa afdalu min abihi mu ne waaye sax ña nga xam ne ñoo gën baayam ba di Ali ibn Abi Talib ci xulafaa rasidin te jiitu nga sax mucc ñu woon ci li nga xam ne moo di njuumte kon laysu bi waajibil isma ñoom nekkuñu woon ñoo xam ne dañoo waraloon ci ñoom li nga xam ne moo di njuumte wax jooju boo demee ci al bidaayatu wan nihaaya ca xaaju juróom ñaareel ba ci xatum ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett wax jooju rot na ci kon Ali ibn Abi Talib moo jur Muhammad ibnul Xanafiya yaay mooy Xawlatu bintu Jaafar bokk ci bani Xanifa am na doom ji ñuy wax Omar ibnu Ali nga xam ne moo ngi ko tuddee Seyduna Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu Ali ibn Abi Talib tudde na ko ñaari doom kon loolu rek day feeñal di wane ne Shi'a yi nga xam ne dañoo jóg ngir bañ Omar ibnul Xattaab ak yàqub deram ci ne ci digganteem ak Ali ibn Abi Talib
kon Ali ibn Abi Talib moo leen kàcculoo waaye tim moo leen femm ndax nit koo bëgg sa doom doo ko tudde te Ali ibn Abi Talib tudde na Seydina Omar ibn al-Khattab ñaari doom wa uxtuhu moom Omar moomu di doomi Ali ibn Abi Talib rakkam bu jigéen mooy Roqiyatul Kubra ñoom ñaar ay seex lañu Omar ibn Ali ak sërëm boobu di Roqiyatul Kubra ñoom ñaar ñoo seexe seen yaay moo ngi bokk ci Bani Taxlabiya Ali ibn Abi Talib am na doom ji ñu wax al Abbasul Akbar muy Abbas mu mag mi ñu daan ko wooye Saqa ñoo ngi ko rey ci maqtalu ci waqaatu Karbala mook Ali mook magam ja di Seydina Husayn radiyallahu anhuma bokk na ci ñi nga xam ne moom Abbasul Akbar ñoom la bokkal yaay bokkal ñoom baay mooy Ousmane doomu Ali ibn Abi Talib tuddewaat na Ousmane doom ak Jaafar mu tudde ko Jaafar magam ja daanu ca Mu'tata am na doom ji ñoo Abdullahi kon Abbasul Akbar ak Ousmane ak Jaafar ak Abdullahi ñoom doomi Ali yi ñoo bokk yaay seen yaay mooy Ummul Banin al-Kullabiya ba tey Ali ibn Abi Talib am na doom ji ñuy wax Ubaydullah am na doom ji ñuy wax Abu Bakrin moo ngi ko tuddee Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu waaye nag ñaari doomam yi di Ubaydullah ak Abu Bakrin ñoom day amuñu njër bi maanaam màgguñu ba fii amul njaboot seen yaay ñoom ñaar muy Ubaydullah ak Abu Bakrin mooy Layla bintu Mas'ud an-Nafsaliya soxna soos mooy seen yaay Ali ibn Abi Talib am na doom ji ñuy wax Yaxya ibnu Ali muy Yaxya moo ngi faatu ci ak ndawam yaayam mooy Asma bintu Umays mi nga xam ne Jaafar ibnu Abi Talib moo ko jëkk a denc am ci Abdullah ibnu Jaafar am ca Muhammad ibnu Jaafar daal di génn àdduna Abubakar Siddiq daal di koy denc am ca Muhammad ibnu Abubakrin Siddiq Abubakar génn àdduna moom Ali ibn Abi Talib denc soxna soosu di Asma bintu Umays daal di cay am doom ji ñuy wax Yaxya ak doom ji ñuy wax Muhammad ibnu Ali ba tey Ali ibn Abi Talib am na doom ji ñuy wax Muhammad ibnu Ali al-Asghar nga xam ne Muhammad ibnu Ali al-Asghar li ummi waladin moo ngi ko am ci yaayam moom la ñuy wax ummu walad nga xam ne ab taarab Ali ibn Abi Talib moo ko jur am na noono tim doom ji wax ummul Hasan ak Ramlat seen yaay ñoom ñaar mooy Saïd mooy ummu Saïd bintu Urwatu bintu Mas'ud as-Saqafi Ali ibn Abi Talib am na doom ji ñuy wax Zeynabu Sughra ak ummu Kalsumu Sughra ak Ruqiyatu Sughra ak ummu Hani ak ummul Kiram am ak ummu Jaafar turam moom ummu Jaafar mooy Jumaana am na doom ji ummu Salama ak Maymuna ak Khadija ak Fatima ak Umaama ñii ay doom yu jigéen lañ yoo xam ne Ali ibn Abi Talib moo leen jur waaye nag kenn ci ñoom bokkul ak morom ja yaay moo tax dañuy wax ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fu bari woon ay doom la ci ay soxna yoo xam ne yu wuute ñoom ñoo jur njaboot googu waaye bi muy génn àdduna moo ngi ci bàyyi 9 soxna ak fukki taara ak juróom-ñeent Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mooy jëmm ju màgg ju sell jooju ci gàttal wa kaanat xilaafatuhu 4 sinin xilaafaam moo ngi nekk am nañu ne 9 at la ak juróom-ñaari weer ak ci fan loolu ak wuute da cee am waaye nag li gën a wér mooy ne xilaafaam moo ngi nekk 9 at ak juróom-ñeenti weer wax jooju moom la Ibnu Kasir yaxal ci al-Bidaaya wa Nihaaya ca xaaju juróom-ñaareel ba ci xatum 300 ak juróom-benn fukk ak juróom-benn Ali ibn Abi Talib bi muy génn àdduna dañu ko boom jëmm ji ko boom Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu
bi muy génn àdduna dañu ko boom comme ni ñu boome woon Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhuma ci julli goo xam ne julli fajar la moom Ali ibnu Abi Talib bi mu génnee di julli ji ca la ko benn samba booy daldi làqu ca yoon wa muy jaar ba ko Ali ibnu Abi Talib rombee ca la daldi koy jël jaasim ja daldi koy dóor ca la nga xam ne mooy ngaal bopp la muy Abdurrahman ibnu Muljim al-Muradi alayhi min allahi ma yastaxiqu bi nga xamee ne dóor na Ali ibnu Abi Talib jaasi ja ci digg bopp ba Ali ibnu Abi Talib loolu moo sabab ak génn àddunaam moom Ali ibnu Abi Talib bi muy génn àdduna moo ngi am juróom benn fukki at ak ñett ñoo ngi ko rob moom Ali ibnu Abi Talib ci daarul imaara ci Kuufa moo tax alxaafiz ibnu Kathir rahimahullahu taala dafay wax ne wa ma yactaqiduhu kathiru min jahlati rawafid min anna qabruhu bi mafsadi najaf la dalila ala zalik wala asla la mu ne li nga xam ne li ëpp ci ñi réer ci raafida yi moom la ñu gëm moom la ñu yaakaar moom la ñu fas ci ne Ali ibn Abi Talib ab bàmmeelam moo ngi ci benn barab ci najaf mu ne loolee day amuñ ca benn firnde bu leer waaye tim amul cosaan wax jooju moo ngi ci al bidaaya wa nihaaya bu ibnu Kathir ci xaaju juróom-ñaareel ba ci xatum ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñëw na ci ahdu xulafaa rashidin bu imaamu Zahabi ci paas juróom benn téeméer ak juróom fukk ak benn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mooy jëmm ji nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaare woon na ko ak faatoom comme ni mu xibaare woon Usmaan ibnu Affan ne ko daañu la boom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na Ali ibnu Abi Talib booba moo ngi am ànd ak Ammar ibnu Yasir no ko yaa aba Turaab yow bàyyi Turaab ala uxaddisukuma bi asqa naas moo ndax yaag Ammar duma leen nettali duma leen waxtaanal ci gën a texee di ci doomu aadama yi mu ne ko mooy ñaari góor yi mu ta ñaari góor lañu Ali ibn Abi Talib ak Ammar ña fa nekkoon na ko axakay ya rasulallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ki gën a texee di ci doomu aadama yi mooy ki nga xam ne moo rendi woon gëleemu yonent yàlla Saalix ga di Xudaar ibnu Saalif keneen ka ca def mooy ki nga xam ne moom moo lay dóor jaasi ci sa digg bopp bi wala sa ndaal bopp lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon xamaloon na Ali ibn Abi Talib na ko dañu lay boom ba jox na ko mandarga fa nga xamee ne fa lañ koy dóor jaasi hadis bi al imaamu Ahmad génne na ko ci ñeenteelu xaaj ba ca musnad ci ñaar téeméeru xadis ak juróom benn fukk ak ñett xaakim génne na ko ci ñetteelu xaaj ba ci xadis téeméer ak ñeent fukk wala paas téeméer ak ñeent fukk ak téeméer ak ñeent fukk ak benn Sayxul Albani rahimahullahu taala wéral na xadis bi ci as silsilatu saxiixa ci xadisu junni ak juróom ñaar téeméer ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett junni ak juróom ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñett kon lii ci gàttal mooy dundu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla bu dañ di sotti waami xéewalam ak xiini yërmandeem ak yu njéggalam ci bàmmeelu Ali ibn Abi Talib ak mboolam saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla nañu yàlla tënk ci alquran ak sunna ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba jeex ci tàkk ak saxaabaam yu baax ya ak waa këram ñu sell ña ba ñu dajeeg sunu borom tabaraka wa taala am ngërëmam am njéggalam mu fayee ñu wala mu dugal ñu jannatu firdaws ñu ànd ak saxaaba ya ak mboolam yonent ya yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def lépp luñ ci wax mu jub ñoo ngi koy sant borom bi tabaraka wa taala lépp loo xam ne wax nañ ko mu nekk ak dëng-dëng jàpp leen ne maanaam ku am yéene lool te xir ci xam-xam te ñàkk ko lool
moo doon wax ak yéen ba wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال.